nga xale nga xam ne ndeke xam-xam yàlla koy dénk ko soob Abu Yazid fa mu toll ci maarifa billah ak ni mu xamee yàlla ak ni ko góor yàlla yi ràññee nee na benn xale moo ko jaaxal ci masala ndax dafa dajee xale bi ne ko yaa Aba Yazid maa hajju zuhdi mooy lan mooy dayoo dëddu àdduna lan mooy dayoo Abu Yazid ne ko dëddu àdduna de mooy isa wajadna akalna wa isa faqadna sabarna mooy suñu amee suñu yàlla wërsëgalee ñu lekk suñu wërsëgalul ñu muñ fekke duñ sàcc duñ agressé duñ def dara loolu mooy dëddu àdduna dëddu àdduna mooy soo amee nga xéewlu soo amul nga muñ jàpp ci yàlla loolu koy mooy dëddu àdduna xale bi ne ko ñun suñ xaj ya ca balxa mu ne maqaama gi la ñuy dund suñ amee dañuy lekk suñ amul toog suñu xaj yi la wax hakaza kilaabunaa min balxa maqaama gi ngeen di dund mais suñu xaj ya ca balxa mu ne maqaama gi la ñuy dund xaj yi suñ amee dañuy lekk suñ amul muñ mu ne ko du maqaama seen bi te xale lay wax xale bi ne ko seen bi di du maqaama mu ne ko yéen maa haddu zuhdi indakum kon lan mooy dayoo dëdd mu ne isa faqatna shakarna wa isa wajadna atharna mu ne suñ maqaama zuhd mooy isa faqatna suñ ñàkkee amuñu dara shakarna ñu sant yàlla ba mel ni dañoo am mu ne su ngeen amee mu ne wa isa wajadna suñ amee asarna ñu jox ko keneen ku dul ñun ñu génnale suñ mbokk ñu suñ kaw waaw suñ amee ñu génnale suñ mbokk ñu suñ kaw xam nga lii la saaba yonent yi doon dund ñii lii leen doon dund ndax mos naa leen nettali fi histoire bi ca Tabuk waaye da doon jooy mar ndax Tabuk amuñu woon ndox ba des dañ daan rendi giléem yi ndox ma nekk ca biir giléem yi la giléem xam nga day réserve ndox si biiram lu yàgg waaw giléem mën na toog fii naan fii tey toog weer du naan parce que dégg nga dañ ñu xotti biir yi jël ndox ma fa nekk di ko naan xare yi ci Tabuk ci wàllu métti ak jafe-jafe nee na benn xare melul noonu ci wàllu métti saa ci noonu benn tàndar la xam que ñetti nit daan nañ ko seetlu ñetti nit daan nañ seetloo benn tàndar ñetti nit daan nañ seetloo benn tàndar bismillah ci Tabuk ñetti nit daan nañ seetloo benn tàndar waaw ci Tabuk gis benn nga gis waa jaa ngi wax ne ndox alma ba mu ko waxee doom ja daw di wuti ndox yàlla xam fu mu jëlee ndox mu ñëw ci papam ne ko ndox a ngi nii gis nga papa ji ne ko xam nga papa ji fi mu nekk nii moo ngi toll ci maqaama nga muy wax bu isa wajadna atharna mu ne ko ndox a ngi nii mu ne ko ilaa man xalfi demal ci ki nekk sama ginnaaw moo ma gën a sonn ba mu yóbbu ndox bi ci kooku ne ko ilaa man xalfi kooku tamit yóbbu na ko ca keneen demal ca ka nekk sama ginnaaw moo ma gën a sonn mais ba mu yegsi ci ñetteel bi kooku dee mu ñëw ci ñaareel bi kooku fekk dee na mu ñëw ci papa bi fekk papa ji kon xale ba ca balxa lam doon junj saaba yonent yi moom lañ doon dund isa faqadna shakarna suñ ñàkkee ñu sant yàlla mel ni dañ ñoo jox wa isa wajadna suñ amee asarna ñu gënale keneen ci suñ bopp Zunnun al-Misri wali yàlla gi ci Égypte nee na min alaamati zuhdil mashruhi saduudu salaasu maanaam bokk na ci ñetti mbir yoo xam ne day wone min alaamati zahidi al mashruhi saduudu mandarga yi ki dëddu àdduna koo xam ne yàlla daa ubbi xolam bokk na ci ñetti mbir mooy tafriqul majmu lépp loo dajale nga séddale ko nga tasaare ko wa tarkul mafquud ak lépp loo ñàkk bu ci def sa xel lépp loo ñàkk rek bu ci def sa xel bu ci bàyyi sa xel wal isaaru bil xuuti wal isaaru ak gënale bil xuuti dund lii mooy sa dépasse tey amoo leneen lii nga jël ko jox ko sa mbokkum bi mu ne ñett yooyu ñooy mandarga ki dëddu àdduna nga gis yonent bi di wax laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi kenn ci yéen du gëm yàlla dul mu bëggal boppam mu bëggal mbokkam jullit la nga xam ne bëggal na ko boppam waaw mu ne wa tarkul miraa'i wal jidaali wa xulfihim wa tarku zihaamin fi huzuuzin watiyati wa tarkul miraa'i ak bàyyi werante wal jidaali ba léegi maanaam fuloo la wa xulfihim ak wuuteeg ñoom mbokk yi nga bàyyi di wuuteeg ñoom di bàyyi di weranteeg ñoom wala di fuloog ñoom wa tarku zihaamin nga bàyyi tamit zihaamin di buuxante fi huzuuzin ci mbir yoo xam ne fi huzuuzin ci cëru àdduna radiyati yu yees yi bul di buuxante
wala di njëkkante ci mbiru àdduna yu yées yi waaw benn xakim nee na mbir mi ña koy njëkkante moomuñu ko waaw ñay njëkkante mbir ma moomuñu ko parce que dëgg wax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom tere na ji daal ci diine ak miraal tere na ko mu ne maa dalla qawmun hudan kaanu alayhi illaa utul jadal ay nit yu nekk ci njub ba xëy réer njub mi lu dul yàlla ba ñu réeree njub ma yàlla sànni na ci ñoom werante ak waaw yàlla sànni na ci ñoom werante ak est-ce que dégg nga mu ne wa taruk almira i bàyyi werante wal jidaali ak xuloo xul fii wa taruk ak bàyyi zihaamin buuxante di xusuusin ci cëru àdduna radiyati yu yeesi de yaa ngi Imaamul Junayd nee na maata waaxaa isnaani fillahi